الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله لا حول ولا قوة إلا بالله. batay bokk na ci laaju Khalifa Sall moomu ca Gambia mu ne waa ji dafa tiim ndax dina mën a teewee wasifa ca mbooloo ma wala déet. bu dee dana ko man bu àndeek mbooloo ma ba yegg ci jawharatul kamal ana lan mooy nekk atteem. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Khalifa tiim mooy li remplacer njàpp wala sangu ci ku ko manut maanaam ku ko tële moo xam ñàkk ndox ma koy def wala ñàkk wér ga koy def. bu ko defee nag tiim googee remplacer sa njàpp wala sa sangu moo lay may nga laazim ca wasifa ca def ca zikru yawmil jumaa kam na la tiim nga mayoon nga ci doon julli yi tabaarakallahu. waaye nag dafa bokk ci shuruuti jawharatul kamal boo koy jàng da nga koy jàng ci laab gu mat te laab ga di nekk laab ak ndox du nekk laab ak tiim. moo tax booy wasifa fekk boobu yaa ngi tiim moo xam yow kenn la moo xam ca mbooloo ma ngay wasifa jawharatul kamal doo ko jàng. bu yow kenn boo yegsee fa nga waroon a def jawharatul kamal fukk ak ñaar fukki salaatul fatihi nga koy remplacer moom nga koy wëttalee. bu dee ci mbooloo na nag mën nga ànd ak mbooloo mi ngeen di dóor bu ngeen demee ba yegg ci jawharatul kamal yow nga daal di jël sa ñaar fukki salaatul fatihi waaye doo ànd ak mbooloo mi di jàng jawhara. soo jàngee sa ñaar fukki salaatul fatihi ba matal fekk mbooloo mi pareeguñ seen fukki jawharatul kamal ak ñaar bu la neexee sax yow mën ngaa tëj daal di dem sa yoon. bu la neexee it nag nga toog xaar mbooloo mi bañ daane nga ànd ak ñoom ca la nga xam ne moo di ñaan nga. waaye yow moom ba nga demee ba yegg ci jawharatul kamal rek lay sa farata mooy ñaar fukki salaatul fatihi mbooloo mi duñ la ko teree def. wax nañ ne sax boo ragalee mbooloo mi jaxal la mbaa ñu jaxase la danañ la may nga rocceeku maanaam génn xaw a beru pour yow def sa ñaar fukki salaatul fatiha yooyu. boobaa nag boo génnee di beru fokk nga jublu penku ndax boobaa penku rek ngay mën a jublu. bu doon na nag yaa ngi ci biir mbooloo mi du jor ngay ëlbatiku di jublu penku ndax mbooloo mi nga jàkkaarloo boobaa ñooy nekk sa xibla. kon daal ki tiim di remplacer jawharatul kamal ñaar fukki salaatul fatiha moo xam moom kenn kese la moo xam mbooloo ci yem benn atte lay doon. wa shukran.